ahasanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaani yasawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamaati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharxan bihi la taxtarihim sulamu barkab Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mboolem téléspectateur yi topp seen télé bu mag bii di Leral TV rawatina nag seen jotaayu bopp bii di jotaayu xam-xam akuk taalibe ngeen ci ànd ak nun guddig àjjuma gu jot ci waxtu wii nun seen ñaari ndonga seen ñaari mbokki taalibe Saliou Samb moom Serigne Béthio ak Alxaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio dellu suwati nanu nag ci jotaay bi di leen waxati kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy soppee jotaay bi te di ko toppe fépp ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi jaar ci seeni tur ak seeni sant di leen béggee waaye noo ngi nuyu nag waa télé bii nga xam ne fi la ñuy amale jotaay bi te di ko teg ci loxol Alaaji Birahim Touré ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom ci liggéey bi rawatina nag techniciens yi nga xam ne ñooy tax ngeen mën a jàkkaarloo nun ci waxtu wi tey jii Mouhamed Sakho ak Aline Badara ak ña ko àndal nekk fa ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal jàmm kon nag bala ñoo dugg ci waxtaan wi maa ngi nuyu Alaaji Boubacar di ko tartagal tey bigaat lool ci bokkaat yow jotaay bi di ñaan sa jàmm ak sa xéewal yokk ak sa xam-xam waaye di la jox nag nga nuyoog téléspectateurs yi ñu doog a dugg ci waxtaan yi Alaaji Boubacar asalaamaaleykum. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdu wa shukru li rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin salli ala sayidina waliyina xutwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi mbokki julliti mbokki taalibe yi mboolem ñi ànd ak ñun ci jotaay bi di jotaayu xam-xam ak taalibe ñoo ngi leen di nuyu bu baax nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte bu baax Serigne Saliou ci dellu siwaat ci jotaay bi ci mbaaxuk yàlla alxamis ji ñu dikkaat ngir tegaat sunu baaraam fan ko teggee woon ñuy nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun yëpp di nuyu waa kër gi waaye di leen nuyu bu baax a baax tey am mbégte lool nag ci bokkaat ak yow jotaay bi tey ñaan waxtaan bi suñu borom def ko mu jur njariñ. jërëjëf Alaaji Boubacar ci nuyu yu am solo yooyu xam naa bala ñoo tegaat sunu baaraam fan ko teggee woon bëggoon naa nag ñu ubbee actualité jamono ji mel na ni kat réew mi saa su ne actualité daf fi am te téléspectateurs yi dañ ciy soxla seeni xalaat mel na nag fi ne coow li bari na ci réew mi lool wax na ko diw ak diw wax na ko nangam jàpp nañ ko coow la nee na nangam ak nangam lu mel noonu moom bu amee lan nañ ciy séentu ci l'islam ak orientation. jërëjëf Serigne Saliou mel na ni boo xoolee wax yi ñaare day jóge ci ñi nga xam ni ñoo nekk parti au pouvoir ak opposition diggante boobu nag mel na ni solution bi suñu borom indi na ko ci alxuraan ndax yàlla moo jàngale ni politique bu leen boolee ngeen di xëccoo nguur ki nga xam ni moo yor nguur gi ak ki nga xamante ni moo koy yóotu ñoom ñaar seen diggante kàddu gu ne mën na faa jaar ba mu des xastante waaw xastante tere nañ ko ci moo tax Sénégal faaw ñu xoolaat suñu système politique ak suñu système d'opposition ni ñuy opposé ak itam ni ñuy yoree réew faaw nu génn ci xastante ci wàllu jikko ak ci wàllu cosaan ndax yonent bi jàngale na loolu yonent bi jàngale na ko suñu borom moo njëkk a bëgg a samp président ci kaw suuf boo xam ni day jiite àddina bi yëpp nag mboolem seen 5 continents yëpp lay jiitee ndoo keroog bi mu ko bëggee samp daawoo malaayka yi ne leen damaa bëgg a samp nag président muy sama candidat keroog la ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaahilun fil ardi xalifatan waaye inni xaalixum basharan min tiin wa nafaxtu fihi min ruuxi faqahu lahu saajidin fa sajada al malaikatu kulluhum ajmahuun illa iblisa abba astakbara wa kaana min al kafirin wallahi ndeysaan keroog boo ko toppee ba aayee jeex sëñ Saliou yàlla dafa dajale malaayka yëpp ne leen damaa am candidat bu mu bëgg a samp nag dama koy sàkk nag ñu ne ko waaw
kandaa boobu mooy kan suñ borom ne mooy nit bu ma ko xasee samp nag ba def ci moom sama mbir moo leen yilif su jootal leen ko kon léegi mooy topp leen ko keroog bi ñu ko waree topp nag opposition ca la njëkk xew ci kaw suuf yàlla jàngale ca bind bu rëy boo xam ne mooy àtte suñu tawati jamono jii fii ci Sénégal bind bi ci yàlla jàngale mooy bi mu ne Iblis su jootal ñëpp dañoo su joot ba mu des Iblis waaw mu ne Iblis waaw sa ñàkk a topp gii nga ñàkk a topp aadama mi lu ko waral lu waral ngay opposé wu keroog Iblis bi muy tontu dafaa bàyyi programme u aadama daal di tontu ci jëmmi aadama ak cosaanu aadama yàlla ne ko kon nag alak naa la ndax bi mu ne ko maa mën a xaka an tasjuda li ma xalaxtu bi yadayya astakbarta am kunta minal xaaliin xaala waaye lu la teree topp lii ma samp dani ko xalaxtanii ana xayrum minhu maa ko gën ana xayrum minhu maa ko gën foofu yàlla ne ko waaw lu tax nga gën ko mu ne xalaxtanii min naari wa xalaxtahu min tiinin maa ko gën cosaan maa ko gën aw askan man nag maa sàkk ci sawara te moom da nga koo sàkk ci ban nga xam ne foofu Iblis waxul ci programme u aadama waaye dafa ñëw di attaquer jëmmi doomu aadama waxu ko ne ko li nga koy bëgg a def loolu du ko man déedéet waxu ko loolu du ko defee ni nga ko bëggee neewu ko projet bi nga am ci kaw suuf kii du ko mën a doxal waaw ni nga ko bëggee daal mënu ko waaye da ko xas ci jëmmam waaw te bi mu xasee jëmmam rek yàlla la xas ne ko waru koo doon ndax kenn bindul sa bopp yàlla moo bind doomu aadama yëpp moo tax keroog bi mu ko xasee ci jëmmi askan rek yàlla dani ko kon nag yow génne naa la ci sama yërmande moo tax xastante ci wàllu cosaan ak ci wàllu jëmm loolu mata moyu la gis naa sunu président bi yàlla fi yàgg te wér bi ñu ko falee li ñu ko doon critiquer la ca ëpp mooy jëmmam waaw gis naa gaañu di ko wax te kenn ku ne yàllaa la sàkk ni nga mel moo la ko def kon nit da nga koy critiquer ci programme am da nga koy critiquer ci doxalinam li nga ko dénk ni mu ko téye waaye kenn du critiquer nit ci jëmmam ndax kenn sàkkul boppam néewul sax tey la ñuy fal ki fi dàq déedéet wala ki fi dàq solo déedéet dañ ne ki mën naa defar réew mi kooku la ñuy fal ci critères yi fal ko it gën a dégg tubaab bokk ci déedéet diw mën na laa gën a dégg tubaab nga ñu votel ko lan moo tax mooy moom la ñu yaakaar ne am na xam-xamu yor réew mi loolu tax bi yàlla organisé waatee élection comme élection bu njëkk bi jàll na waaw ba Iblis daan te li ko daaneel mooy xastante dafa xastante rek yàlla génne ko ci laaj bi yàlla organisé waat élection opposition amaat loolu mooy wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan malayka yëpp waxandoo nag ñun yàlla opposé wu nañ de am nañ xalaat yàlla kii ngay yóbbu ci kaw suuf yàlla na leen waaw lu tax du ma ko yóbbu mu ne ko ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa ñu ngi ci programme bi da ngaa defar suuf ba pare wax ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa suuf si bu leen ko yàq defar leen ko te kii mënu koo defar may yufsidu fiihaa da yàq suuf da koy yàqi wa yasfiku dimaa dina commettre ay crime ba léegi ci ay jëf la ñuy wax waaye waxaguñ ci jëm waxuñ ci personne bi waaw wa nahnu nusabbihu bihamdika nag wa nuqaddisu laka te ñun ñoo fi nekk di la sàbbaal te di la sant ñoom it seen programme lañ wax ñun suñu programme mooy wàcc ci kaw suuf di la sàbbaal te di la sant te ñun dag noo sellal ñun moom jëfe sa ndigal rek lañ xam kon nag réew mi ku mu ñor sëñ Saliou dañuy wax ci programme réew mi bu nu bëggee maase soppi réew mi dañ xam tamit réew mi bu soppeekoo du ndamal parti au pouvoir bàyyi opposition bàyyi société civile ndamu ñëpp la opposé wu nag ku ne sañ nga ko def mooy kenn ku ne sañ ngaa xool li nga xam doxul ci réew mi nga di ko wax looloo tax sax boo seetloo malaaka yi bi ñu opposé woo ci wàllu programme su mu dafa nangoo débat ak ñoom dañ leen kon nag bàyyi aadama mu wax leen programme am démocratie daa daal di xew xam nga Iblis dañ ne ko acca boobu yàlla dictature la doxe waaw Iblis daal lànk rek mu doxee dictature ne ko yow acca daan ne ko yow moom génnal ci faxruj minha fa innaka rajimun waaw ñii ne comme ci programme la ñu wax mun leen kon an bi oni bi asma'i haula wallaay ndeysaan comme que léegi nag programme la yéen nee na yéen a gën a xam li ma sàkk ngi nii yéen mbay mi nu ngeen ko fas yéene doxale waaw nan ngeen ci xalaat waaw yéen kii bi nag lu ngeen xalaat ci économie bi nu ngeen koy doxale commerce bi nag lu ngeen ci gis waaw yéen dégg nga maam télécommunication bi nu ngeen koy doxale mais diplomatie bi nag lu ngeen ci xalaat malayka yi ne ay la yëwan yàlla nag wax dëgg yàlla subhaanaka laa ilma lanaa waaw illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim wallaahi suñu borom nag daal di samp nag aadama nag daal ne comme dama ko élire sur la base d'un programme ne ko anbihum bi asmaihim wax leen ko nag falamma anba'ahum bi asmaihim ñoom it ñu mën a opposé leen ndax bi ñu leen joxee programme mu leer ci ñoom rek waaw dañoo xaal alam aqul lakum mooy ñoom nag kon suuf ñor na leen waaw sëñ Sall na dafa bari ñoo xam ne réew mi ñoru leen xam lu leen ñor fexe ba yor réew mi
asa seen bopp leen ñor ko seen bopp leen ñor. wax jàngoo waaye réew mi bu fekkee dalaa ñor. da ngay xool li baax. opposition dëgg. mooy li baax ci réew mi da nga koy wax. li nga xam ne baaxul nga di ko wax. waaye doo xasante ci jëmm. loolu Sénégal da ko war a dépasser. ndax boo xoolee ñu koy def ay turi jullit la ñu am. te l'islam daa tere loolu. waqul li ibaadi an yaqulu allati hiya ahsanu inna shaytaana yanzaqu baynahum inna shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina wallahi dis à mes serviteurs d'exprimer les meilleures paroles car le diable sème la turpitude parmi eux le diable est certes pour l'homme un ennemi déclaré yàlla nee na waxantelu ñaaw fu mu juddoo nee na seytaane da cay am yool te seytaane bu ca amee yool coow la kenn du xam fu mu jëm kon daal actualité bi mi ngi noonu Serigne Saliou est-ce que laaj boo seetlu woon ne sañ a wax gu bari gi dana ci indi loolu yi ñuy tuddee chroniqueur nga xam ne ku ne day sañ a wax waaw réew mi nag dama cee seetlu métier mu bees moo xam ne métier moom it xam naa laaj na ñu réglementé ko waaw yaakaar naa ko dëgg la ci démocratie la lu nekk ku ne war ngaa wax sa xalaat waaye fi mu toll nii réseaux sociaux yi demee na noo xam ni lii ñuy tuddee chroniqueur man xàmmeetuma ku ko doon ak ku ko doon waaw problème la de Sénégal léegi yow jeunesse bi yëpp ay chroniqueur lañ waaw ñëppay wax seen xalaat kenn ku ne da ngay jékki-jékki rek taal sa téléphone tàmbalee wax naa ma wax ci mbir mi boo ko defee gars yi naan la yow ko dëggu nga waaye yow moom yow mii la ñu war a déglu nangam ak nangam maa koo jubal xalaat rek mu tagg la bu njëkk da nga daa gis ñu ne kii c'est un journaliste wala kii c'est un analyste politique analyste économique am ci journalistes yoo xam ne ay journaliste de sport lañ ci sport rek la ñuy wax am ci yoo xam ne ay analyste lañ dañu jàng ba seen xam-xam màcc ci wàllu yorum réew wala ci wàllu économie réew ñii seen xam-xam màcc ci wàllu programme agricole kenn ku ne nag nga nekk analyste ci domaine booba waaye léegi da ngay sama classe ki xamuñu dara waaye lu yëngu rek ñu jóg jéem ci analyser te Sénégal daf nekk tamit population boo xam ni ñi ci ëpp amaguñu maturité ci wàllu information ñun dañ ñoo yaree noo xam ni pour ñu jël suñu xalaatu bopp sax yombul wallahi ci jàngkatu tubaab yi ak jàngkatu arabe yi nag moo ci yem fi ne jàngkatu tubaab yi buñ xasee liir téere yi tubaab yi bind dañuy jàpp ne ab xalaat foofu la yem ñoom rek lañu war a jël seeni xalaat la ñuy jël te moo ne tubaab ba daa xalaat waaw xalaatam téere boo jàng ka ko bind dafa xalaatam la jox yow boo jàngee pare xalaatal yow ci li nga xalaat fi dool jàngkatu arabe yi it waaw diw nee na rek lañ lay wax xaala diw te moo ne diw moom lu dul alxuraan ak addis daa xalaat da ngay wax sa xalaat lam xalaat la wax yow tamit war ngaa am ab xalaat kon nag noonu la yëf yi demee Sénégal nag da ngay gis ni bu kenn jógee rek wax benn wax mu xaw a jub ciy nopp rek da ngay gis ko xamul dara jël loola jàpp ko def ko muy la règle générale moo tax ñiy wax tamit fexe ba li ñuy wax ñu teg ko ci xam-xam loolu dana am solo tabarakallah bu ko defee ñu ñaan ci réew mi jàmm rek amiin ndax jàmm rek mooy tawféex ñu daal li ñuy ñaan mooy réew mi liñ ciy séntu muy progrès yàlla na ko yàlla def amiin ndax yitteel na suñuy doom ak génération future yi nga xam ñooy ñëw yan kon yàlla na ko suñu borom def bi jaay Mustafa al Karim waaye amiin El Hadj Babacar loolu am na solo ab yóbbal la woon rek bu doon ubbee jotaay bi dëgg la kon nag ñu daal di delloo suñu baaraam fan ko teggee woon waaw ñu ngi woon ci diggante Serigne Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diggante Serigne Touba ak yonente bi nag jotaay bi ñaari xaaj la ko defoon diggante bi nga xam ne xaam la ak bi nga xam ne xaas la xam bi mooy lépp lu ab jullit séq ak yonente bi Serigne Touba séq na ko ak yonente bi ñu tolloon ci wet googu ñu tolloon nag ci wet googu yi bu noppee doog a dugg nag ci wet gi nga xam ne yàllaa ko jagleel te kenn fekk ko ci waaye wet gi nga xam ne nag da koo nuróolee ñëpp taman ci ñëpp ci lañ tolloon mooy jullit bu ne sunu borom dalaa gàll sa digg ak yonente bi la minimum juróom yoo xam ne boo ko sàmmul doo doonub jullit bu ko matee bu ko defee ba ca njëkkoon mooy gëm ko wallaay jullit bu ne ameel nga yonente bi àqi gëm ko wallaay yàlla ñu ko yàlla def amin ma da amino billahi joo gis rek war a sóori yi topp rasuli moo ci topp ndeysaan voilà ñaareel ba it bañ ko farañ fàccee ba na tegoon nañ ci àqi topp ko topp yonente bi sallallahu mooy di ko roy ci ni ngay jaamoo yàlla wallaay ndeysaan atihullaha joo dégg wa atihu rasulaa ci topp rasulaa ci topp laqad kaana lakum fi rasulillahi itam uswatun hasana moo ci topp ngir ku ko defut doo mën a jaamu yàlla te kon la taxoon nu sàkk la doo ci jaar dëgg la waaye mu mel ne bi ñuy tegg suñu baaraam ñu ngi ci ñetteelu warteef wi war jullit bu ne diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ba ca jiitu nag mooy yàlla gàll na jullit bu ne muy julli ci yonente bi wallaay ndeysaan donte benn yoon la ci ak dundam ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima dañoo bëggoon a yeggale juróomi bu noppee doog a dikk nag bu ci nekk nan la ko Sëriñ Tuubaa appliqué ci diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag alaaj Boubacar julli ci yonente bi waaw sëñ Saliou julli ci yonente bi day bagage bu foorit boo xam ne yàlla da koo dencal jullit wallaay ndeysaan muy bagage bu foor a foor rëy mooy jëmmi salaatu ala nabi salaatu ala nabi dana yéegal jullit bi ay daraja yàlla xam gim xam ni sunub dund
mënta réussir mukk lu may ni dañoo julli ci yonent bi moo tax mu def ko ndigal ci wallaay ndax yàlla ndigalam yi ak tereem yi mbooleem lu yàlla digle jariñu ko moom jariñu ko waaye mbooleem lu mu tere loola loru ko loolu amul loraange ci moom lim la digal ak lim la tere sa njariñ moo ci nekk ak sa mucc waaye moom mi la ko digal dara njariñam nekku ci déedéet ak muccam it nekku ci ndax yàlla moom moo musal ku ne moo tax salaatu ala nabi dimension spirituelle bi mu njëkk am mooy dafa bokk ci jëf yi nga xam ne yàlla da koy defandoo ak jaam ñi te ak a niiw yàlla jëf yu muy jëf di ko defandoo ak jaam ñi xanaa ñaar rek laa ci xam benn bi mooy ak cant ñaareel ba mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo xoolee xeetu jaamu yàlla yëpp nag yàlla da koy digle rek waaye moom newu ci waaw déedéet waxut ne maa ngi koy def fi mu ne aqimu salaata ngay dégg waaye waxut ne maa ngi taxawal leen julli waaye suñu borom kenn musu ko bett muy julli déedéet mësta am wa aatu zakata sàkk leen sarax ku dox ba yàlla jox la asaka déedéet nga xëy rek yàlla bu doon génne asaka sëñ Saliou ñëppay oomal xam naa ñëppay oomal moom yàlla asaka am day yaatu moom wallaay waaye fi ne daa digle asaka rek waaye kenn du dox ba dajeeg yàlla muy joxe asaka joxe leen ko rek lay wax su dee yàlla dafa digle woor waaye fi ne yàlla kenn mus tëjoo fekk ko muy woor déedéet doonu ne kooruk suñu borom gaa ngi woor leen ma fay leen rek waaye wóorandoowu ma ak yéen wóorandoowul kenn wallaahi fi mu ne aji màkka it waaye dajeeguñ fa ak yàlla de dajeeguñ fa ak yàlla kenn mës ta dajeeg yàlla muy tawaaf ba hôtel daal ba yàlla bokk fu mu dal wala nga dajeeg moom muy def safa ak marwa waaw dégg inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajjal bayta aw ihtamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawaha xayran fa idha la shakirun halim yàllaay fay rek moo xam mooy fay wallaay ndey waaye du wax mukk ànd na maa yéen tawaaf déedéet ànd na maa yéen safa ak marwa yi dégguma ko mukk ci àddina kenn taxawagul xarafa yi taxaw ak moom déedéet kon yàlla dañu ko digal rek waaye defandoo ko ak ñun lii di jëmmi ak cant nag ak salaatu ala nabi mooy ñaar yi nga xam ni yàlla da koo digle ba pare di ko defandoo ak jàmm ñi loolu di tedd nga waaye jëmmi jàng alxuraan lu ko gën a foor amul di déedéet waaye kenn mës naa dajeeg yàlla muy jàng alxuraan dégg guma ko de yàlla jàngul alxuraan waaye nag da koo digal jàmm ñi ñu ne nañ koy def kon ñaar yi la digle ba noppi di ko defandoo ak ñëpp mooy salaatu ala nabi ak cant te ne laataa ma leen koy digal maa ngi ci ndax yàlla dafa bokk ci turam yi ashakuru xam naa jotaay dina ñëw sax ñu indi cant gi yàlla di sant boppam ak cant gi ko nit di sant waaw mindee fi seenu cant ak cantuk yàlla ci boppam mindee fi seenu cant xibaada la mooy ak jaamu yàlla la waaye yàlla nag ak cantam ci boppam loolu du xibaada sifa la loolu sifa la mooy melokaanu suñu borom la dafa mel ni ndoxu géej ni xorom mel ci moom loolu si faam la melokaanam la waaye kenn xoromu ko ba mu saf kenn xoromu ko ba mu saf loolu melokaanam la tabixaam la mooy nature am yàlla ci jëm boppam dafa bokk ci melokaanam yi mooy lan mooy moom ab cantaakoon la day sant wallaahu shakurun halim wallaay nda wa kaana allaahu shakiran halima inna rabbana la xafurun shakur kon gis nga ni ak cant yàlla da koy def di ko defanduk ñëpp moo tax hadiisu xudsi ba wax ni ashukru ibadatun min alxibaadaati akramuha wa assaduha waaye ashukru maanaam sifatin min sifatillah melo la ci melo yàlla yi kon sëñ Saliou ak canta ngoog mu des nag salaatu ala nabi nag moom la suñu borom di def di ko defandoog jaamu yàlla yi ak malaakaam yépp nag xam bu doon moom rek moo koy def sax mu neex waaye daal ni man yàlla ak samay malaayka ñoo ngi julli ci yonent bi te man yàlla musuma denc ci di ko def lu boo gisee siixa bi mu ko def rek da ngay xam ne lii jëf ju sax la ba may yàlla rek laa ko tàmbalee def te du ma denc di doon yàlla kon du ma denc di ko def mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi ne ba ma leen sàkkee lañ commencé inna laa malaayikatoo yusalluuna ala nabi man yàlla ak samay malaayka yusalluuna ñun daal ñoo ngi julli ci yonent bi Sëñ Fall da ko daan firi ne maak samay malaakam ñu ngi ci tool bi bu ngeen xëyee xëy si leen ci tool bi wallaay ndeysaan wallaahi moo tax mu ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon gis nga ni salaatu ala nabi ay ngëneel kese la moo tax yéen di wax ni ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon képp ku julli ci man junni yoon nag sa mbagg ak sama mbagg benn lay doon ñooy duggandoo àjjana sa yaram araam sawara wallaahi kon nag salaatu ala nabi bagage bu fort la boo ko jëlee ci wàllu sariha muy lu fort kon yàllaa ko digle nga xam ne bu boobaa salaatu boo mën a jël rek baax na waaw na doon salaatu rek na doon salaatu muy salaat ibrahim yi muy salaat beneen
salaatu boo mën a jël di ko def taqoo ko baax na jaamu yàlla la yaa ngi jëfe ndigalul yàlla waaye salaatu ala nabi amaat beneen dimension ci biir xaqiqa ndax l'islam dafa am shariha am xaqiqa shariha gi mooy ndigal bi ko yàlla joxe mu doon une recommandation qui est générale que tout le monde peut appliquer loolu c'est la règle générale jullit bu ne di ko def téere yi wax nañ ni donte benn yoon la ci sa dund dalaa war nga war koo def fi mu ne ab jullit sañta dund ba faatu màgg ba xàmmee te mësta julli ci yonent bi loolu araam na ci ab jullit ndax yàllaa ko digle waaye ku ko ci gën a bari lit yaay gën a jege yonent bi ëllëg yomal xiyaam insha allahu rabbi te nee na it guddi alxamis comme tey jii ak suba ci àjjuma gi fa la ko gën a soppe waxtu dafa am solo ci jëf circonstance daa am solo ci jëf loolu leneen la waaye Sëñ Saaliw boo duggee ci ëllu tasawuf mooy ñi nga xam ne nag ginnaaw sariya dañoo xuus ci xaqiqa mooy di taqale jaam ñeeg seen borom yóbboo ci yàlla ndax alxuraan dani fa firru ilallah ndax ak wattabix sabila man anaaba ilayya inni saahibun ila rabbi sayahdin wallaay ndeysaan ak yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wa btaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi lahallakum tuflihun yàlla dani jaam ñi dama leen a woo ci man ginnaaw bi ngeen doonee ay jullit di jullee ko war ak a natt asaka dafa am tukki bi mu leen woo mooy ngeen yegg ci yàlla yegg ci yàlla googu nag bi ko gaa ñi bëggee gaa yi baax gaa yi tasawuf fi am na ci ñoo xam ne seeni ngir ñi ngi ko sos ci salaatu ala nabi nga xam ni wird la woy wird bu boobaa nag day doon lu particulier dootul bokk ak salaatu bi général nga xam ne bu la neex jël waaye day am gaa yi waaye yàlla woo xam ni day topp yàlla ak ëpp yonentam ba yonent bi ci boppam wàqanteeg moom jox ko ndigal daal di koy jox ndigal mooy isnul xaas boo ko joxee nag salaatu googu muy yor la muy doon ci moom bokkul ak rek benn waa ju jël benn salaatu di ko salaatu du bokk ndax lii day doon jumtukaay boo xam ni day doon jumtukaay boo xam ni da koy war muy yéeg ak moom di yokk ay darajaam loolu mooy lu mel ni wérdu salaatul fatiha awal tasu dañuy wax ni borom isnul xaas boo jëlee wérdoom nga def benn salaatu ba la nga cay jële ka amul ndigal la bu ko defee milliards yoon du ca jële loolu ndigal la moo tax ndax ndigal mooy déterminer nit ki yóbboo ci yàlla ndax kii kon dalaa woo jëm ci yàlla looloo tax wérdu yi soo ko jëlee benn yow mi ko jël balaa mu lay mën a jariñ faaw ki la ko jox am ndigal waaw am ndigalul joxe ko ndax ndigalul jot ko daa am ak ndigalul joxe ko fi mu toll du kum neex rek jël wérdu salaatu fatiha di ko jox ko la neex déedéet mën nañ la koo jox ci ndigalul jëfe ko waaye amoo ndigalul joxe ko léegi nag soo amul ndigalul joxe ko koo ko jox mi ngi wérd même li ngay wérd waaye du ca jëlee li nga cay jëlee lan moo tax mooy ndigal laa tax kon gis nga salaatu ala nabi ni mu foore moo tax gaa yi yàlla yi tëggoon seen yoon yi ci jëmmi salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi Serigne Saliou te loolu luñ ca wax rek war nañ ko gëm ndax li ci yonent bi ne boo jullee ci man yàlla julli ci yow benn fukk téeméer junni te alxuraan moonu leeral ca sóoratul ahsaab julli gi muy julli ci noonu ak i malaayikaam ndax yonent bi dani ki julli ci moom yàlla dana julli ci moom malaaka yi julli ci moom yàlla nag moonu firil ak julleem ak jullig malaaka yi ci ñiy julli ci yonente bi lu muy jur te résultat bi muy jur nag moo tax te suuf jóg ndax wallasi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min as-sulumaati ila an-nuur wa kaana bil mu'minina rahima daane tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaamun wa ahadda lahum ajran karima te loolu la ñëpp bëgg sama julli ci yéen maag samay malaaka de lim leen di jural mooy génn leen ci lëndëm yi dugal leen ci leer gi te dugal leen ci leer gi man yàlla nag yërëm leen yéen way gëm ñi moo tax sax ma defal leen loolu te loolu nag ku ma ci tàbbal rek jàmm ñëw na tey da ngay sell te baax dalay sell wallaahi ëllëg yowmal xiyaam wallaahi ndeysaan te nag tiyaaba ja la cay fekk kenn du xam nu mu toll dëgg la Serigne Saliou kon nag salaatu ala nabi benn warteef la ci jullit bu ne li ko war di gëm a yonente bi maa ngi nuyu suñu mbokk Tidiane yi waay wallaahi nuyu Alaaji Maodo Faye bu baax mi borom xam-xam bu baax Alaaji Pape An day topp jotaay bi wallaahi donc koy nuyu bu baax a baax di ko def wàcc waaye bu baax a baax ndeysaan kon salaatu ala nabi ngi noonu jullit bu nekk nag yàlla dalaa gàll ci sa dund ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Boubacar loolu mooy ñetteel bi danañ ñëw nag kon ci ku baax ki nan la ko appliqué di gëm a yonente bi wallaay ndeysaan nga xam ni loolu laneen la dëgg la waaye bala ñu ca àgg nu ñëw ci quatrième bi nag quatrième obligation bi jullit bu ne war a am di gëm ak yonente bi gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa mooy màggal yonente bi boobu mooy màggal yonente bi warmaal yonente bi fonk yonente bi wallaay teg ko ca kaw kaweel yonente bi toroxlu ci kanamu yonente bi def ko muy sab sëriñ nga doon am ndongaam doxale ko sa digg ak sa borom ginnaaw bi mu doonee sa mbokk jullit wallaahi nga def ko nag muy sab sëriñ nga jël ko aj ko ci sa kaw wallaahi daal di koy ronu bu dee ñëwoon
nara dal ci seen kaw nga jiitu yow dee ngir sooyee ba kanam wallaahi ngir màggale ko yonent bi su benn dong amoon benn potum ndox ku ko naanul faatu nga jël ko jox ko yonent bi wallaahi ngir xam màggale ko ba kanam moom yonent bi salaay loolu nag beneen dimension la beneen dimension bu rëy booy wax ak yonent bi sa kàddu lu mu foor bu sa baat diisee ba mel ni sans bos fexeel ba wàcce sa baat wallaahi ba mooy ronu baatu yonent bi ngir wormaale ko wallaahi sooy wax ak moom mu toog doo taxaw mukk tiim ko déedéet ngir wormaale ko ngir wormaale ko sëñ Saliou bëri na xeetu worma yi dafa bëri alxuraan ne loola dana tax seeni jëf di gën a ñoŋ ci yàlla ci nga xam ne sax digg yonent bi rapport bi mu am ak jullit bi du rapportu jullit ak mbokkum jullitam rek déedéet du rapport boobu rek suñu mbokkum jullit la moo tax nu doon jullit ndax mooy awwalul mu'minin ndax mooy awwalul mu'minin moo njëkk a gëm waaye ci biir loola daa doon leneen lu dul mbokkum jullit rek ndax mbokkum jullit rek di ko warmaa la ka màggal daa am fu mu yem amoo obligation muy toog ci kaw ngay toog ci suuf amoo obligation sooy wax ak moom sa kàddu du tiim kàddoom wala boog sa kàddu bu tiimee kàddoom it dara mën na la caa bañ a fekk waaye bu dee ci yonent bi yàlla ne julli yi ma leen bindaloon ngeen julli ko sama diggante gi yéen ba ma nangu ko ba pare su ngeen warmaalu yonent bi ma effacé ko def ko zéro wallaahi ca nga xam ni kon yonent bi mbir mi nag dara jaam dafa rëy dara jaam dafa màgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom dafa wax ne bii bunt képp koo xam ne nee nga boo ma gisoon màggal ma wan ma ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ma gisoon fonk ma fonkel ko wan ma ko ci yonente bi boo ma gisoon teg ma fottigul kenn wan ma ko ci yonente bi ku ko gën a def ci yéen nag moo gën a rëy fii ci man yàlla ka ko gën a ñàkk def ci yéen moo gën a suufe fii ci man yàlla dëgg la ndax kat ni ngeen xam ni yonent yàlla Muhammad mi maa ko yónni inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nasiira wallaay ndeysaan waaye dama leen a forcé li tuuminoo billaahi na ngeen ko gëm ni ngeen gëm yàlla wa rasuulihi akub yonentam mu yonente bi waaye teg leen ci wa tuhassiroohu wallaay wa tuwaqiroohu wa tusabbihoohu bukratan wa asila dëgg la na ngeen ko fonk na ngeen ko wekk na ngeen ko warmaal na ngeen ko màggal ngir màggale ma ko man yàlla dëgg la gis nga fële sax ba mu tagg dëgg-dëgg jullit ña mooy bi ne allazina yattabi'una rasulan nabi al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yada'u 'anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi dajaa teg wa hasaruhu wa nasaruhu wattabahu an-nura allazi unsila ma'ahu ulaika humul muflihuna fale ca suratul A'raf dëgg daal ña topp na yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mooy ña nga xam ne gëm nañu ko ba noppi wa hasaruhu di ko wekk di ko màggal wa nasaruhu di ko dimbali ci diine ji waaye wattabahu nuura allazi unsila ma'ahu topp leer gi yàlla wàcce ci moom ngir xam ne kat ci moom la ñuy jariñoo ci leer gi yàlla wàcce ci moom mara sallallahu alayhi wa sallam suñu borom day wax ni yéen ñi gëm yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wallaay ndeysaan ba leen ko jiitooti ci dara déedéet lépp lu mën a doon xaar leen ba yénent bi séqi jéegu ngeen doon cee séqi jéegu wallaay ndeysaan fam ca yam it na ngeen ko ca yam lu dul fam leen ca yamale na ngeen ca yam bu dee weex na sax bu leen ne tàll bu leen ne tàll la nee leen weex na nee leen weex na rek bu nee ñuul na jërul ñu wax kukk neel ñuul na rek neel ñuul na moom daal lu wax waxal yonent bi daal bu ko kenn jiitooti ci yéen la tax mooy wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul ndax quwaa yonent bii may wax ci wet gii may wax ak moom bokkul ak wet gi muy waxe mel ni ku juum ngeen werante ma wàcc faral keneen ku dul moom déedéet boobu dama leen doon jàngal diggante nit ak nit waaye moom nag weesu na loolu moom daa doon far koo xam ni man maay wax ci moom du wax mukk ci bakkenu boppam déedéet te mësta réer wet googu nag dee leen ko fa màggal te bu leen ca werante ak moom loolu tax ñaari wet yooyu ma tax ñaari wet yooyu bokkunu Ababacar mi ko xàmmee moo tax mu tudd Saddiq la dégg nga alxuraan it yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum wallaahi fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun yàlla nee na yéen gaa yi gëm laa tarfa'u aswaatakum wallaahi ndeysaan yéen gaa yi gëm daal su ngeen dee wax ak yonent bi na ngeen xam ni seen kàddu bu mu tiim kàddoom moytu leen seen kàddu di tiim kàddoom yéen gaa yi gëm bu ngeen di woo yonent bi bu leen ko woowee comme ni ngeen di woowantee seen biir dee leen ko bu leen ko sàllalu dee leen ko màggal ñu ne ko waa loolu suñ ko deful nag mu ne su ngeen ko defulee da ngeen jëf ba yàlla nangul leen ko ma xëy far jëf yëpp ngir ñàkk a wormaal yonent bi wallaahi wa antum laa tash'uruun li ci gën a yéeme nag mooy du ngeen ko yëg du ngeen yëg ni sax yàqu na da ngeen di liggéey di denc ndekete la ngeen di denc yàqu na amu leen fi dara gis nga ngeen dem ba war a fayu ubbi coffre-fort ba du ngeen fa fekk dara lan moo tax mooy ñàkk a warmaal yonent bi gis nga sëñ Sall ñàkk a warmaal yonent bi lu rëy la ndeke li tax nga xam ni rëy na bi mu tàmbalee ñaari aay yu njëkk yi dafa wax gravité bi
waaye teg ci yeneen ñaari aay yoo xam ne ku ko deful récompense bi ngay am. dëgg la inna lasina yaquduna ñoom aswaatahum hinda rasulillahi wallaay ndeysaan gaa ñi nga xam ne ñoom dañuy toroxlul seen kàddu ci kanam yonente bi suufeel ko ngir màggal ko ulaika allasina imtahana allahu xulubahum li taqwa dëgg la yàlla nee na ñooñu bu doon examen ñoom jël nañ d'office ndax ragal nañ yàlla seen xol ya am na ragal yàlla inna akramakum hindallahi atqaakum te ragal yàlla lañ gënantee suñu borom nee na examen naa ñooñu ba seeni xol moom taqawaa ngi ci lu tax taqawaa ngi ci parce que warmaal nañ mooy yonente dañuy màggal yonent bi lahum maxfiratun sama njëggal ñeel na leen moo tax ku warmaalagul yonent bi sax départ boo parce que ragal yàlla moo des waaw sax ragal yàlla xam nga li garaaw foofu mooy yàlla dani ñi màggal yonente bi ki seen kàddu ba noppi ne ñoom ragal nañ ma man yàlla ragal nañ ma yonente bi lañ màggal te yàlla lañu ragal te yàlla lañu ragal ndekete bi ñuy màggal yonent bi ci la ñuy màggal yàlla ci la ñuy màggal yàlla ndax yàlla boo ko bëggee màggal yaa ngi koy màggalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu màggal yonente ba noppi yàlla ne maa leen di fay lahum maxfiratun wa ajrun hasim wallaay te payoor gu rëy laa leen dencal ngir laa leen dencal waaye lahum maxfiratul ñeer la leen nag bis ba nga xam ne kenn ku ne njéggal nga bëgg wallahi ñoom moom kenn du leen duma dañ leen di jéggal dégg nga lii ngeen ma defal ci yonente bi dinaa leen ko fay kon ndeke lu waaye defal yonente bi yàllaa lay fay mu teg ci inna lasina yunaadoonaka min waraa'il hujuraati nag moom aksaruhum laa yaqiluun ndax ñoom walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallaahu gafuurun rahiim moo daa mel ne ku leen jéppi moom gis naa fi ay gars yoo xam ne moom ca ginnaaw kër gi la ñu toog di ko yuuxu ñooñu na ngeen xam ne moom ñoom amuñu xel waaw ba pare suñu toogoon bàyyi ko ba mu génn kenn bañ koo fëgg ba mu génn nag coobareem moo gën ci yéen waaw loolu moo gën waaw yàlla bëggul it kuy xatal yonent bi bëgg ko daana wax ni bu ngeen dee dem këram sax ngir wut fa ay xéewal bu dee da ngeen di añ si maanaam bu leen nag ba añ bi des 1 heure de temps ngeen di dem di fa xaddara da ngeen di bàyyi rek ba mu des juróomi minute masalan ngeen daal di egsi te bu ngeen añee rek dellu leen te bu ngeen añee rek dellu leen fa kenn toog di waxtaan lan moo tax mooy yonent bi am na aspect boo xam ni day doon sa àndandoo waaye am na beneen aspect boo xam du àndandoo kenn ko du yàlla wet googu na da nga ko koy bàyyee mooy wetuk wasiila mooy wetuk sëriñ bu daane it ni ngeen koy war maa la it boole waale leen ci ak njabootam ay soxnaam sax ku ciy wax ma wutal kiiraay lu tax sa digg ak moom wa isaa sa'altumuhunna mataahan fas'aluhunna min waraa'i hijaabin zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna wa ma kaana lakum an tuusu rasulallahi ba noppi wala an tankihu aswaajahu min ba'dihi abada inna zalikum kaana indallahi hasiima ñoom lu tax nu mujj màggee noonu ba ku leen màggalu sax sa yëf yàqu taqoog yonent bi doon aw ñoñam ndax yonent bi dafa doon koo xam ni ku taqoog moom da ngay dolli ko daraja yonent bi dafa doon koo xam ni kum ñëw dëkkal sil da lay dolli daraja Mustafa moo toll noonu dégg nga fële ca nuur laa tajxaloo duhaa ar-rasuli baynakum ka duhaa i baxdikum baxda qad yaxlamu llahu lasina yatasallaloona minkum liwaasa fal yaxsari lasina yuxaalifoona an amrihi ndax an tusibahum fitnatun aw yusibahum hasabun tereeti naa leen bu leen di woo yonente bi niki ni ngeen di woowantey seen biir waaw sëñ Saliou kan jàll fi nee na bu kenn def loolu ndax yonente bi du seen morom dëgg la beneen bi topp yi mooy na ngeen moytoo wuuteeg ndigalam ndax képp ku wuuteeg ndigalam fitna dana la dal mbugalum yàlla mu métti mën na la caa fekk teg ci it ne saa yu ngeen nekkee moom ci jotaay it bu kenn def dara lu dul diisoo woo moom dëgg la ne yow yonente bi buñ diisoo yow it faxsan liman siita minhum wallaay digal leen lu la soob te loola soob rek loolaay aw yoon ci ñoom loola tax ba Seydina Ousmane bëggee dem Badar dañu ko li ma soob ci yow mooy nga toppatoo sa soxna si muy Fatimatu keroog ba Ousmane toppatoo Fatima déedéet waaw Ousmane la waaw Seydina Ousmane moo doon toppatoo Roqiyatu keroog ba muy toppatoo Roqiyatu mooy Badaram moom toppatoo Roqiyatu ca la am yoolu Badar ba liste Badar ñëwee dugg na moom Seydina Ousmane wallahi lan moo tax mooy ci ndigalu yent bi la ko defee keroog mu ne gaañu excellent te julli si ci man tisbaar waxtu tisbaar bi jot mu def ñaari xaaj ñi daan ne comme tisbaar jot na te alxuraan nee na inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta kon dañuy julli am ci beneen groupe bu ne ñun kat comme yonent bi dañu nañ jullee ci moom tisbaar kon ñun dañuy dem ba foofa julli tisbaar benn dikkee dana ne àtte ni ñu yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg ndax lan ngir topp yonent bi tax sallallahu alayhi wa sallam moo tax mag ñi buntu boobu nag dañ fonk gun ko fonk xam gun ko xam def yonent bi seen buntu ci yàlla moo tax nañ koy màggalee ci seen i xasaay yi di ko ne war maale ñi ca àggul dañ koy weddi sax naan ñii dañoo ëppal ngir ñàkk xam loolu it ñàkk xam principe bu yonent bi ndax am na ci lislaam ay jullit ñoo xam ni ay jullit lañ tudd waaye warmaal yonent bi boolewuñ ko ci fi ne boo doon dem Madinatu Munawwara ngir siyaare fa Mustafa tëdd ci Zahir ñu ne amul ci diine ji dañ naan la loolu amul ci diine man ngaa aji boo war a jaar fa jug uniquement ngir siyaare ji ko dañ naan la amul dalil loolu la tax mooy dañoo jàppe yonent bi seen mbokkum jullit kese nit kese waaw te yonent bu dee nit kese la maanaam amul leneen loo xam te ni moo dox sa digganteeg moom lu dul rapport nit ak nit yàlla du ne la warmaal ko màggal ko
te boo ko deful yàqule. ndax ni ngay warmaale yonent bi bokkul ak ni ngay warmaale sa ndey ak sa baay. wala sa sëriñu daara bokkul ba léegi. loolu beneen dimension la. ñaareel ba it mooy warma gi it day àgg ba ciy wax surtout ñuy wax ci diine. ndax léeg-léeg nit di wax ci diine bëgg njàngale mu leer tax na. dana tudd ci yonent bi loo xam ne bu doon bàyyam du ko nangoo tudd. waru ko woon a tudd ci làmmiñam. du ko mus a tudd ci làmmiñam. loolu it nañ ciy bàyyi xel. dafa bokk ci warmaal yonent bi. waaw ndax sin bi way na ko ba daaneel te mës ta tudd guerre ban ko gane. déedéet nii lu wanaaloo daal lay wax. waxtal xanaay kooku mooy sëñ Tuubaa. nga xamee ci ni loolu sax àggagun ca ci ni mu warmaale yonent bi. ni mu warmaale yonent bi. waaw buñ ca duggee dëgg ak na mu ko fonkee dana gën a leer. warma googu nag moo indi buntub taalube. ak taalibe ci la ubbi ko. ndax lislaam lépp ci yonent bi la ubbi ko. ndax ku ne la boo warmaalu yonent bi say jëf yàqu. waxaale na la ne la soo warmaalu yonent bi say jëf ñoŋ. waaw kon loolu moo di taalibe moo tax saxaabatu rasul yi toll nañ ci foo xam ni. léegi-léeg sax nga dégg koo xam ne day gis taalibe Sëñ Tuubaa yi. ni ñuy mel ci daam. mu jaaxal ko lool. waaw daanu geeg yi nga gis koo xam ne danaan ñii ay fanatique lañ. fanatisme moo leen dal. waaye ndekete loolu ci yonent bi rek la dagan. muy fanatisme. waaw fanatisme ci yonent bi te daa mel ni sax fekke saxaaba yi àggoon. déedéet murit yi àggugun fa ba tey dañ koy roy ba léegi rek. wallaahi saxaaba yi dañoo tolloon foo xam ni. yonent bi musta xaxtandiku. mu laal suuf xaxtandikoom laal suuf. wallaahi ndax ñoom dem nañ ba xam ne ndekete yonent bi léppam la ñu war a war ba. léppam leer la. xaxtandiku gi yonent bi sax duñ nangu mu laal suuf. dañ koy capté. Xurwaat ibnu Mas'ud nee na wallaahi maata naxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan wallaahi illaa waqat fi kaffi rajulin wallaahi fa dallaka biha wajhuhu wa jilduhu wallaahi billaahi ni ma gisee ñuy màggale yonent bii buurub Qaysar rek keneen moo ci yem kenn musuñoo màggale kenn nit ñuy màggale yonent bi ñu ne ko waaw yow loo gis mu ne fa wallaahi day waat ba pare ne yonent bi li ma fa toog yëpp te boobu tuubagul musumaa gis mu xaxtandiku mu laal suuf saxaaba yi dañ koy njëkkante teg ko seen ay tenki loxo nii di ca diw seen yaram seen loxo seen jil dahoo waccaxoo diw seen xar kanam diw seen i cëri yaram yëpp ngir lan wallaahi ngir màggale ko yonent bi nga xam ne bu mosaan a gàjju sax muy deret ji nga xam ne bu doon nit la nga ne deret ji kiyeetul Abdullah ibn Subayr moom ban ko joxee daa jàdd rek naan ko moom waaw yonent bi ne ko ana yëf ya mu ko dégg laq na ko daal foo xam ne moom kenn du ko gis mu ne ko xanaa ko naan mu ne ko naaw lu ca Moustapha teg da ko ne ko gis naa ci yàlla ni tuskale ñeel na nit ñi jóge ci yow ñeel na la jóge ci yow jëm ci nit ñi ak jóge ci nit ñi jëm ci yow lu tax da tax mooy fi ne dootoo nit kase da ngaa naan dereti yonent bi beneen riwaaye ne ko ne nan la sawara di lakkee du ko lakk mukk te nga naan dereti yonent bi loolu kat yow mën a dégg sallallahu alayhi wa sallam ndax sagam deretu Hamza la Hind lekk yàlla ne Hind du dem safara waaw pexe amatu ci ba mujj jiite jigéen ñi doon jébbalu wallaahi saa jaakal moominaat yu bàyyi naka kon gis nga ni yonent bi kon warmaal ko lu ne mën na caa taxaw te naan deret ja jubluwu ca lu dul warmaal yonent bi ne kii ni mu toll deretam du laal suuf kon naa ko naan mu far ko naan amee ca daraja jooju mu ca amee kon gis nga fanatisme ci yonent bi rek la baax loolu tax Sëñ Fall mi dégg Sëriñ Tuubaa moom daawul nangu sëñ bi daraam laal suuf déedéet du ko nangu waaw moom lépp ca kaw rek ndeysaan loolu la ko waral mooy yonent bi dafi dul jóg saa su ne ñi ngi koy doon dëgg la sëriñ matub sëriñ saa yu doon noo yonent bi ay taalibe war nañoo doon saxaaba yi bor ba nga amee la yonent bi kooka nga koy fay kon saxaaba yi seenu ndono du fi jóg ndono yonent bi du fi jóg moo tax Sëñ Tuubaa mi dégg dara xam mag ñi saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci lislaam ci diine ji bu saxaaba yi doonee sunu baay ci lislaam nag te mu séq koog moom xanaa mooy sunu yonent bi ci lislaam Sëñ Tuubaa kon ay waxam yëpp day mat kon loolu buñ ca yeggee mooy ci buntu boobu nga xam ne jullit bu ne yàlla gàlle na la ko mooy warmaal yonent bi ak fonk ko ni ko Sëñ Tuubaa defee dana gën a leer xanaa gaañ war nañu mën a ànd ak ñun ci waaw téléspectateurs yi ñu ngi leen di xamal ne mën nañoo ànd ak ñun ci jotaay bi numéro yaa ngi noonu defee Alioune Badara affiché ñu ko waaw Mohamed Sakho mën nga affiché numéro yi Mohamed ku bëgg a dugg rek mu ànd ak ñun ci jotaay bi insha allahu taala waaw kon alaaj Boubacar boobu mooy quatrième bi nga xam ne cinquième bi nag mooy bëgg yonent bi ba mu gën a la lépp ak ñëpp sallallahu alayhi wa sallam loolu jullit bu ne yàlla gàll na la ko waaw bëgg yonent bi nag day leneen moom ma neen mbir la bëgg yonent bi nag moo couronné moom waaw mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne moom bu doon course la mooy ngañaay li waaw fa la ñu rawante mooy bëgg yonent bi sëñ Saliou mën ngaa doon jullit xaqante lu tax nga bëgg yonent bi tuddug jullit nu tudd la nodd fii liqam fële nga màgg di taxawal julli di sàkk sarax di aj màkkaa ko woor yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi topp yonent bi yaa ngi koy warmaal ngir sa bopp waaye bëgg goo ko xanaa loolu tax sëñ bi ne wa afdalul xisaali hubbun fil jalil wa fi rasuli wallaay ndeysaan hibbihi nihmal xalil ngën ji cër yi li gën a màgg ci cër yi yàlla mayub jaam ba mu ca tuddee may ak may rek
ñu ne ko loolu lu mu ne wa yàlla may la nga sopp ko mook yonent bi. kon gis nga ni loolu ngëneelu yàlla. waaw dañu comme ko may na la la gën a rëy. may na la gën a rëy. kon yàllaa koy jagleel nit. ndax gis nga suñ borom. jëmmi mbëggeel. kenn du ko defal sa bopp. yàlla moo koy def ci xol. te bëgg ba bëgg jeex nag. bëgg yonent bi moo ci féete kaw. mooy bëgg gu baax ga. loolu nag du loo xam ne da ngay jékki-jékki rek bëgg yonent bi rek bëgg ko de. am nañu bëgg yonent bi. nga xam dañ koo bëgg. bëgg nañ ko bëgg lool. bëgg nañ koo bëgg lool. dañ ko forcé bëgg sax loolu sax baax na. waaw forcé gi baax na. ndax yàlla mën na la caajaar yërëm la. defal la nga bëgg ko. waaye jékki-jékki yëg sa bopp ne yow yonent bi. bu weesoo yii yëpp da nga koo bëgg. waaw ba mu gënal la lépp. ba mu gënal la sax sa jëmmi bopp. waaw wallaahi loolu nag mooy ngañaay li nag. loolaay dëgg tawfeex. ndax yàlla na ni na ngeen ci yegg foo xam ni. yonent bi moo leen di gënal seen lépp. moo tax dégg nga bi mu ne xul in kaana aabaukum wa abnaukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa xasiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu hattaa yaatiya allahu bi amrihi wallahu laa yahdil xawmal faasixiin wallahi ndeysaan yonent bi na leen gënal yéen jullit ñi bu dee góor na la gënal sa soxna sa soxna si nga denc nopp ko lool na la ko yonent bi gënal na yonent bi gënal sa soxna bu dee jigéen na la gënal sa jëkkër na saxaaba ya defoon bàyyi fa yëpp dem gàddaay yi waaye na la gënal sa alal ji nga yor wallahi wa amwaalihim wallahi ndeysaan na saxaaba yi defoon bàyyi seen alal ji ngeen ànd ak yonent bi Madina wallahi yow na la ko jaral waaye na la gënal say frère nag ak say sœur saxaaba yi noonu lañ defoon ci biir xare bi la ñu rey seeni frère wallaay daal di jàll rek ngir taxawal lislaam ngir bëgg yonent bi dégg nga sëñ Tuubaa tanaasahu mawtamaha wal kullu minhum sajaa yabxi liha aw yusraha li hubbi maahil lu ba bi xumami wallahi nee na ñu ngay njëkkante tanaasahu ñu ngay njëkkante wallahi fuñ jëm mu ne mawtamaha jëm ci dee saxaaba yi kenn ku ne naan may njëkk a dee may njëkk a dem mun ñu ne ko waaw loolu yëpp lu ko waral mu ne li hubbi maahil xumami bëgg yonent bi rek moo taxoon ñi xare maahil xumami kay far njàqare yi wallaay ndeysaan kon sëñ Saliou suñu borom ni kon yent bi na la gënal it sa entreprise bi nga yor waaw na la ko gënal waaw business yi nga yor na la ko yent bi gënal waaye sa yent bi na la gënal salaire bi nga am daa mel ni yàlla yi nit mën a bëgg rek lay tudd salaire walla koo xam nga xool suñu mbokki enseignant yi wallaay maa ngi nuyu bu baax ndeysaan sama mag ju baax ji Alaaji Bu Konaté wallaay ndeysaan le professeur d'anglais ca lycée Passy wallaay ndeysaan seen impôts yi fi ñu toll nii jaral na leen génn ci tali bi wallahi dégg nga di sànni xeer wallahi nga xam ni ab enseignant tubaarkàlla jàng ba toll ci waaye fi ne salaire fonk nañ ko xeetu fonkel goo xam ne wallahi bu ci président wa laalee dërëm rek attan nañ ko attaqué àdduna tukki yow gisoo professeur ni ñuy yëngale xanaa waaw ñoom kenn du laa seeni yëf mi ngi ñoo wax dëgg nag léeg-léeg nga dégg médecin yi génn wallahi ñu ne lu tax ñu ne ñun parce que suñu métier mi waaw yàlla ne métier moomu nag toll leen foofu na leen ko Moustapha gënal lu ngeen doog a doon jullit ngeen door a doon jullit wallahi waaye sëñ Sall léeg-léeg wa masaakinu nag léeg-léeg waaw wa masaakinu xam nga tabax kër ba dëkk ci it rawate nag mu mel ni nga ko bëggee waaw mu doon kër yu rafet wallahi tubaarkàlla ndeysaan waaye yàlla na sa kër gii bu génn jotee ngir yonent bi génnal kër gi ngir yonent bi moo tax yonent bi tamit Moustapha dafa fort mooy mbir mi xam nga bu fi ñu toll nii yëf yi buñ ko bëggee waxtaane faaw ñu delloo buum ca boy ga rasulullahi la ñu war doon xanaa xamoo ni suñu digg ak yonent bi suñ ko comprendre suñu digg ak Sëñ Tuubaa dunta day daal di leer nañ bari na koo xam ni murit bi da koo jaaxal diggam ak Sëñ Tuubaa ñàkk xam jullit bi diggam ak yonent bi man xanaa xam bi ngay wax lii xam entre parenthèse lu sama xel dem waaw sama waage Cheikh Béthio wallaay ndeysaan ba mu génnee këram ga waaw jox ko Serigne Saliou sama xel daana jow ma sàkkinu tar daw te boobu ndeyam a ngi dund ay soxnaam di dund soxna Bambi wallahi ay soxnaam di dund ak njabootam dëkk ci biir kër gi wallahi mu Sëñ Saliou wax ak moom rek ci kër Cees neex na ma rek mu ne ko Mbàkke jox naa la kër gi addiya génn ñëpp waaye Cheikh Béthio ku yéeme la amul morom daa génn kër gi ba noppi nee na daal di xool ci wet gi am fa sëriñ boo xam ni moo ko ëpp kër gi mu dëkk moo ëpp kër gi mu jox Sëñ Saliou moom amatul fu mu dëkk daa war a luye ji wallahi njaboot gi jaaxle nañ wallahi waaye moom xelam mi ngi ci Sëñ Saliou du dendee kenn kooka di ko ëppi kër rawatina mu dib sëriñ mu dem ca kooka naan ko sa kër gi dama bëggoon kii Sëñ Saliou dendeel nga jaay ma sa kër gi kooka ne ko yow rek bàyyam doo am sa kër joxe ko addiye ba noppi waaw di bëgg a jënd sama kër ndeke moom lam joxe sax xeeb na ko wallahi da nga xam ni ak cofeel amul dara lu toll ni moom ak cofeel dara tollul ni moom moo tax daa ñëw di wax Sëñ Sall nag yow noppil matatul ngay wax yow picc waxi cofeel rek ngay wax te yow picc yi naaw sax waaw xam na ni ma ne ko waxal loo bëgg mu ne ko Mbàkke yow rek la mu ne ko loolu moom picc yi sax xam nañ ko xam nañ kon gis nga ni
kooka daa xam diggante yonent bi ak Serigne Saliou ak Serigne Saliou. maanaam rapport bi dox diggante sa Serigne bu matub Serigne. bu matee ab Serigne. sa diggante ak moom. waxuma Serigne bi lay jàngal waaw déedéet Serigne bu mat ab Serigne. waxuma Serigne bi nga xam ni Serigne la ndax bàyyam Serigne la. déedéet waxuma loolu. waxuma Serigne bi nga xam ni pettaaw yaa tax dafa ay ci pettaaw lu mu la ca wax takkal téere waxuma Serigne boobu. waxuma Serigne yooyu yëpp. Seexul Muraqi. Seexul Murabbi Seexul Muraqi. kookoo tax nuy wax. Serigne Touba. Serigne Touba Xaadimu Rasuul. kooku nga xam day taxawee yonent bi ci yow. mu ngoog nga war a taxawee saxaaba bi ci moom. léegi nag da lay gënal sa lépp nag. kon da lay gën a sële. yàlla nag daa fiir ci cofeel. da caa siir doo dégg wa minan naasi. waaw may yattaxisu min duunillaahi andaadan yuhibbuunahum ka hubbillaahi ka hubbillaahi. wallaahi wallazina aamanu ashaddu hubban lillaahi. walaw tara allazina zalamu is jarana alxasaaba anna alquwwata lillaahi jamii'an wa anna allaaha shadiidul xisaab. shadiidul xisaab. wallaahi. suñu borom nee na am na ci nit ñi ñuy jël lu dul yàlla. teg ko place yàlla bëgg ko mbëggeel gin war a bëgg yàlla. kon yàlla ku fiir la ci cofeel. déggoo dem ko teg sax wala si naa am na yéen ñi gëm nag yëg leen ni. asabdu xubban lillahi. ñooñu daa fu ñu teg seen loola. yéen teg leen fa seen yàlla ji. teg leen ma fa ko raw. asabdu bu ngeen ma tegul fa ko raw rek gëmagu leen. yéen gët kon gëmagu leen. waaw dégg nga léeg-léeg moo ay aw nit ci alxuraan. bi mu ne fa amal insaanu. izaa mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. wa amma fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. wa amma izaa mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. kallaa bal laa tukrimuuna al-yatiima. wala taxudduuna alaa ta'aamil miskiin. wa taakuluuna turaasa aklan lammaa. waaye wa tuhibbuuna al-maala hubban jammaa. yàlla seen alal ji li ko wàññi du man. yéen a bëgg alal mbëggeel gu jaaduwul. waaw mbëggeel gi daa ëpp. ma xëy wàññi seen alal. ma xëy wàññi ko. bi mu ne wal aadiyaati dabbaxan. fal muuriyaati qadhan. fal mughiraati subhan. fa asarna bihi naqhan. fa wasatna bihi jamaan. innal insaana li rabbihi lakanuud. wa innahu alaa daalika la shahiidun. wa innahu li hubbil xayri la shadiidun. nee na gars yi daal ñu gërëdd la doon. wallaahi ñu ne ko lu tax muy lim ba daan ne gars yi dañoo bëgg alal mbëggeel gu tar. mbëggeel gu tar la shadiidun. la shadiid mooy mbëggeel gu tar lañ ko bëgg. wallaahi te man lan war a bëgg nag. man rek lañ war a bëgg. léegi bi ñu jógee ngir bëgg yàlla sax jekki na bàyyi ak ne sama bay na ngeen def ndànk de. seen diine ji su ngeen ko sàgganee. danaa fi indi communauté boo xam ne man la ñuy bëgg. ma bëgg leen. man yartadit minkum an diinihi. fa sawfa yaati llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu. asillatan alal mu'miniin aizzatin alal kaafiriin. yujaahiduuna fi sabiilillaahi. wallaahi ndeysaan. wala yaxaafuuna lawmata laa'im. loolu nag zaalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. yuutiihi man yashaa. wallaahu waasi'un aliim. wallaahi ndeysaan. suñu borom dani su ngeen taylee seen diine ji. yéen saxaaba yi. danaa fi indi mbooloo moo xam ne ñaari mandarga la ñu ñeent yi bokk ñeent. bi ci njëkk mooy dañuy bëgg yàlla ba jeex tàkk. buñ noppee yàlla da leen di bëgg nag. ñoom it dañuy bëgg yàlla. yàlla bëgg leen. ñoom fu ñu gisantee seen biir dañuy màggalante di toroxlu ba kenn ku ne danga naan diw moo ma gën. kenn nangu gën kenn. waaye buñ dajeeg ñuy jiŋat seen pas-pas. danañ yëkkati seen daraja ci sa kaw. bon na ni ñun amuñu sa complexe. di jihaat ci yoonu yàlla bi. te faale wuñ ku leen di yedd. te ñoom nag dañoo seen alal du leen boole kenn. alxuraan lay wax de. wallaahi noppeegu ma sax waaye fi ne yaa ngi gis murit yi. te nee ne walaa yaqaafoon lawmata laa'im ji nag. te ñoom nag liñ gëm. waaw faale woon ku leen ci yem. gaa yi naan ay dof ngeen nag. ay gaa yi dañuy murit sax dëgg. du faale ku koy yedd ci sëñ bi daal. buñ ko waxagut sax dof nga. ndax xoolug muritam. feeg ñu ngi koy boole ci nit ñi. waaye alxuraan walaa yaxaafuuna lawmata laa'im. waaw wallaahi. yeddug aji yeddaage. ragaluñ ko. yeddaage ak aji yedd. ñoom duñ ko. yooyu faale duñ ko faale mooy ñoom dañuy ës ci li ñu nekk. dégg nga si mi ne fa in takun fii ridallaahi jara falaa taqaf fiihi malaamatal wallaay ndeysaan loo ne te ngërëmul yàlla ne ci. bul ci ragal yeddug nit ñi mukk ci àddina. kon sëñ Saliou suñ borom nag gis nga aaya bi mu ko waxee. ba daaneel sëñ Ablaat bu ko daan firi danaan aaya bi nag amul sikki sàkka ni. bi ko suñ borom di wax. ñooñ sëñ Tuubaa ñooñ sëñ Tuubaa la ci. wallaahi mooy muriti la kon gis nga bëgg yonent baa ngi noonu. ci anticiper sax ci lañ àggagul mooy ni sëñ Tuubaa bëggee. waaw waaye mahabbati al muxtaara sayyidina résumé na lii lépp. wallaay maxaaniya wal ahliya wal dammi wa ahli wa awla fi daawul la wallaay ndeysaan loola sax àggagun ca mooy ni sëñ Tuubaa appliqué. warteef yi nga xam ne jullit bu ne yàlla dala ko gàllat ci diggante yonent bi. xanaa ñu wax téléspectateurs yi war na mën a ànd ak ñun. ci waaw xam naa bu nu affiché numéro yi ci écran bi mi ngi dox rek ñu ubbil ko. ndeysaan xam naa dafa mel ne dañu am jafe-jafe yi ligne bi kon ñu ngi koy jégalu téléspectateurs yi. waaye Serigne Saliou. ma fàttali ne nag ñoo ngi ci diggante Sëñ Tuubaa yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam diggante Sëñ Tuubaa yonent bi nag di ñaari xaaj. diggante bi nga xam ne moom la nuroo léegi ñëpp ak bi nga xam ne yàlla ko ko jagleel. bi mu nuroo léegi ñëpp nag mooy diggante bi nga xam ne jullit bu ne yàlla gàll na ko sa digg ak yonent bi juróom yooyu. ñu bëggoon a rappeler juróom yi ba noppi doog a dikk rek benn bu ci nekk.
ni ko Sëñ Tuubaa appliqué di gëm a yonente bi mësunoo gis ku ko appliqué noonu te yaakaar naa ne it ba am yàqin ci ne dootu nu ko gisati déedéet waaye noonu ci jullit bu ne yàlla gàlla ne la bëgg yonente bi ba mu gënal la lépp ak ñëpp wallaay ndeysaan laa tajidu xawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw xasiratahum da caa teg ulaayika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu mu jur nag wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abada radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman xashiya rabba wala sa xaalidina fiha ulaayika xisbullah ala inna xisballah humul muflihun ma nga ca jeextalu suuratu Jidaal yi foofa it day wane rek ni jullit balaa doon jullit yonent bi da koy gënal lépp lu dul moom yonent bi lay gën a bëgg mook yàlla ci lépp lu dul moom dëgg la ci baayam ci ay doomam ci ay mbokkam ci mbooleem koo xam ni laal na ci moom yonent bi koy gënal ñëpp moo lay gënal ñëpp li ci neex nag mooy suñu borom bi mu liimee ñooñu bëgg yonent bi yonent bi gënal leen lépp dafa wax ni loo ñooñu nag yàllaa dogal ki seen xol ngëm waaw sew-sewa ngoog kataba la baatu kataba ulaayika kataba fi qulubihimul imaana te pare wa ayyadahum bi ruuhin minhu daa dëgëral ngëm nga ci ak ruux gu bàyyi koo ci moom ñii ne Seydina Jibril ñii ne leer gu bàyyi koo ci moom kon ndekete bëgg yonent bi mooy dëgg ngëm képp ku ko def yàlla la kàttan ndekete sax ndekete ci ngay xam ni ndekete ngëm du mat mukk ba àgg ca njobbaxtal la li fi àggoo ci bëgg yonent ba mu gën a lépp loolu taxoon ñu doon firee laa yu'minu ahadukum kamalul iman Abdullah ibn Abbas bokk na ci ñi ko firee noonu mooy kamalul iman ngay ngëm balaa mar rek mooy da ngay sopp yonent ba mu gën a la lépp ñaara ngi nii ngëm dafa am neex-neex bu ci nekk fi mu ne fekk yaa ngi naan jullit laa rek julli gi di métti ci yow yëgagoo neex-neexu doonub jullit waaye ngëm-ngëm dafa am neexit bu ci nekk mooy xalaawatul imaan yi mooy xalaawatul imaan suñ borom nee na kenn du yëg neex-neexu gëm yàlla cafka gi ci nekk ak li muy saf ak bànneex bi ci nekk kenn mënu koo yëg li fekk bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga bëggaale mbindeef yëpp ngir jëmmi yàlla ak yonent bi koy bëgg rek da nga koy bëgg ngir yàllaa ko yonentam ba tamit da ngay bëgg yonent bi daa mel ni nekk boo bëggee yonent bi dëgg mënatoo bañ kenn déedéet ndax lépp daa daje ci yonent bi sëñ Saal koo gis balaa moo kaweel ab sëriñ suufeel ab sëriñ xamul yonent bi waaw dafa xamul yonent bi daa xamul yonent bi xamul yonent bi nekk fépp te mooy ñëpp Moustapha mooy ñëpp dégg nga sëñ Tuubaa salli ala xisbil ilah maa ngi julli ci kuréelu yàlla bi te kuréel di mbooloo dek yonent bi mooy ñëpp moom rek mooy kuréel mooy aadama ba ci Isa waaye mooy Ababacar ak xutbu bu mën a feeñ ci jamono yonent bi ñëpp mooy ñëpp fenn fu ne ak nam fa feeñe ak melokaan wam fa feeñale boppam waaye fépp moo fa nekk lépp manifestation la loolu tax kamalul iman googu yonent bi wax ne laa yuminu ahadukum kenn ci yéen du gëm yàlla xatta akuna ahabba ilayhi min maalihi wa waladihi wa walidihi wa naasi ajmain kenn ci yéen du gëm yàlla li fekk gëmuma bëgguma ba ma gënal ko ndayam ak bàyyam daa jóge ci ngëm teg ci bëgg gëm yàlla kenn ci yéen du gëm li feek bëgguma man yonent bi waxu sax li feek gëmuma waaye li feek bëgguma wala kenn ci yéen du gëm yàlla li feek bëggul yàlla ba yàlla gënal ko mënoon naa waxee noonu waxul kenn ci yéen du gëm yàlla mukk li feek gëmul yàlla ba yàlla gënal ko wala bëggul yàlla ba yàlla gënal ko dari kenn ci yéen du gëm yàlla boroomam li feek bëgguma man yonent bi ba ma gënal ko te nga xam ne muhammadun sirrullahi sax leneen la waaw muhammadu ndax ci moom ngay gëmee yàlla ci moom ngay bëggee yàlla wala ci moom ngay gëmee yàlla ci moom ngay bëggee yàlla ba ma gënal la sa ñëpp nag loolu tax Ababacar ban àndee ca xunt ma wallahi mu jëfin wu réew wallahi mooy xunt mi am na luy lore luñ fi njort mu ne ko bàyyil ma njëkk a dugg luy ray ma wallahi bu dee amee ma dee man wallahi ngir sowee sa bakkat wallahi loolu xam nga ni loolu degré da bëgg yonent bi la xoolal mu ànd ak yonent bi moom Babacar Siddiq ñoom ñaar ñi mar lool ba dajek ku leen jox ndox Seydina Babacar neen yonent bi daa jël kaas bi di naan ba ma màndi ndeysaan au lieu que mu ne muy naan ba ma màndi waaye nee na Rasulullaah mooy naan xatar tawit ba ma màndi man ndax cofeel gaa tax cofeel gaa tax moom yonent bu wéree rek day bég loolu tax nga gis taalibe bu sëñ bi génnee yees rek wallaahi moom day daal di kontaan léegi sëñ bi bu ñëwee siyaare Serigne Sall naan ko Mbàkke yàgg fi rek wallaahi li yeese nii nga yeese mel nii nga mer ndax mooy sunu ajjana wallaahi noo ngi koy ñaan ndax mooy sunu wallaahi Mbàkke boo doon marchandise man yaa neex a jaay nga xam da nga naa waa kii moom li muy wax lu mu doon fekk moom la muy yëg ci cofeel moom rek ko xam ndax alxubbu xayru maa li shaxsin wuhiba walaw ka misli mil il ardi sahaba Sëñ Tuubaa wax loolu ndeysaan nee na cofeel yàllaa koy may jëmm ju ko neex waaye mboolem li yàlla may jaam cofeel la ci gën dëgg la daane comme ca may tomb buñ la duyaloon suuf ba mu fees dell ak wurus nga bëgg ko wecceeg tomb baa ko féete kaw wallaay ndeysaan sa àdduna si yëpp ak wurus waaw cofeel la ko mën waaw moo tax Sëriñ Saalu Sidna Ali
Ali ibn Abi Talib keroog bi yonent bi di gàddaayee Makka wallahi ndeysaan wala dem Madinatul Munawwara yéefar yi gaw kër yonent bi wallahi gaw ko ba mu fees dell ñu def ko ñu encercler kër gi waaw di xaar waxtu wa giir gu ne ñu jël fa ña ci ëpp doole ne wër leen ko rek yor seen i ngànnaay nañ ko rayandoo bu nekk ko rey ñu ne gaa yëpp ko rey kenn du xam ku ñu yóbbu lu ñu mën lu dul laaj diye rek rey moom waa ji rek lay bañ waaw bu ko defee ñu mën a attaqué googu giir waaye bu ñu ne gaa yi bu ne ñëpp kenn mënut a gàpp gaa yi diye la ñuy laaj ñu dajale xaalis jox leen wax ji jeex ñu daal di noppalu benn yoon nag yéen bi teg plan de guerre am wallaay ndeysaan waaye plan de guerre boobu li tax mu mën a sotti mooy da ko sukkandiku ci kaw ku ko bëgg dëgg la ndax Seydina Ali la ni plan bi ni muy tëdde mooy da ngay tëdd sama lalu bopp bi sàngoo sama mbàjju bopp bi tëdde ni ma daan tëdde tëdde fi may tëdde ngir lan ngir buñ dikkee bëgg a rey bëgg maa rey yow lañ fi fekk kon yow lañ may jaawale yow la ñuy rey wallaahi ay sëñ Saliou fi mu ne bari na taalibe buy jaay ngëm gu rëy nag ay bu ko ab sëriñam moo réew mi ma dégg léegi nga xam ne dañ may sacrifier lañu wax ku fi amuk taalibe sax ñu ne la yow sa waay yow sëriñ bi joxul ab dépense gars yi dañ maa bëgg a sacrifier defu la nangam wallaahi waaye keroog la Seydina Ali tëdd na yent bi tëdde wallaahi ndeysaan sàngoo mbàjjam ma wallaahi tëdd calalam ma wallaahi daan na yëfër yi kon fexe leen maa jaawale gént bi waaye na Moustapha rëcc rek moom na gàddaay rek wallaahi keroog mu génn tari Yaasin wal Qur'aanil hakiim ba ca suddan ja ba ca suddan ja wa min xalfihim suddan wallaahi ndeysaan sànni leen suuf sa daal di jàll wallaahi ndeysaan nga xam ne loolu cofeel donc cofeel rek kon loolu mooy bëgg yonent bi saa saxaaba yi loolu lan defoon moo tax gis nga waxala salaasi sina xulifoo xataa isaa daaqan xalimul ard bi ma rahubat ñett ñoo ñi nga xam ñoo tardé woon taabóot ba leen yonent bi meree dañoo mujj suuf xat ci ñoom lool kon àgg nañ fi mu war a yëkkatee jotaay bi nuy wax mbokk téléspectateurs yi nag ni juróom yooyu kon mooy juróom yi nga xam ne jullit bu ne yàlla gàll na ko sa digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war a ñëw nag kon ci biir di ñëw juróom yooyu nan la Sëriñ Tuubaa def ak moom diggam ak rasulullahi insha allahu rabbi bala ñoo ñëw ci bi nga xam ne moom kenn fekk ko ci xanaa bala ñoo yëkkati suñu kàddu nag maa ngi ndokkeel nag Amir Idrissa Samb maa ngi koy ndokkeel ba fu nu waxee ci cofeel rek wallaahi sama xel dem ci moom wallaahi barke sëñ nee na làmbi cofeel nag du ko ëpp xaalis ay gañe déedéet du ko ëpp doole du ko gën a ngand bopp déedéet nee na ki ëpp cofeel rek wallaahi làmbi cofeel moom képp cofeel rek waaw képp cofeel moom nag Sëriñ Béthio defal na ko cofeel ba mu doy sëkk wallaahi ndeysaan cofeel googee na saa yu xëyee di gën a màndargawu waaye moo ngi koy yeesal diggam ak Soxna Aïda Saliou waaye jëfam juree ji mu jëf barki démb màggaluk Sëriñ Tuubaa gii ñu jëm moom takk naw sasam daal koy jëbbal Soxna Aïda Saliou ne ko dañuy màggal balaa tabaski yëkkati ñeent fukki million teg ci balaa ñuy yëkkati am xar daal di ko lewetal dañuy màggal ba noppi wallaahi moom fi ne jëfi màggalam noppi na moom te màggalam màggaluk ay dëkk la wallaahi ñeent fukki million nag loolu du ñeenti dërëm ndeysaan kon loolu ko ciy ndokkeel te loolu la tàmbalee ñoo ngi ko ciy ndokkal di ndokkal mi noon baaxal xadim gépp waaye di ci ndokkeel nag Soxna Aïda Saliou moom seen yàlla na fi yàgg lool waaw moom mi nga xam ni fii nu toll nit ñaa ngi tali tabaski ki xar ak yëf-yëfaan mu tal màggaluk sëriñ mooy njaag moom mooy njaag waaw njaaga ngoo njaag mooy njaag daane daal ñun bala ñoo tal benn xar waaw dañoo jëf màggalu sëriñ Tuubaa ba nag wallaay daane màggal balaa tabaski laa woote yàlla na fi yàgg te waaw sagal na seen becco lool wallaay kon te sagalaale taalibe yi Amir ñoo ngi lay ndokkale bu baax Samb waaw jërëjëf ak yaa waa cofeel gépp wallaahi kon nag wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa barakaatu